Rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdari azim. Alhamdulillah. Ganaw biñ sante yalla mu magu mu kawami. Julli ci yonentum bu tedd bi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sante suñu serigne suñu sang. Maulana Cheikh Ahmad ibnu Muhammad ibnu Mukhtar Tijani radiyallahu ta'ala anhu ak sen khalifa ñom ñaar ci deug muy Maulana Cheikh Ibrahim ibnu Alhaji Abdoulaye Niass ak Tijani Tajul Arifina jek kala rafet fas alhamdullilah ñu ngi sante yalla bu baax di gërëm képp ki nga xamné ni rek ñew nga tay tew and ak ñun ci bëssi sante yalla bi ma ngi gërëm ñëpp xamna ni suma limé rek dina jum waye kilifa yi nga xamné ni ñoo taral jotay bi ñom ñep ma ngi leen di gërëm waye ma ngi gërëm suma sëriñ suma lepp muy ya cheikh cheikh wa dubay lepp mom la comme niñ ko waxé rek tay suma speech bi xamna ñu bëgge fokk ne thanksgiving la waye lool lay mujjé tay damay dib da damay ndokel Maulana Cheikh Ibrahim tagal ko ki nga xamné ni moy sëriñam waye bala ma commencé ci tag bi damay ubbé beyti Maulana Cheikh Ibrahim ci jamehu nga xamné ni mom lam ubbé di tag sëriñam muy sëriñam Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu ndax bay mo né ñaari sëriñ la am muy sëriñam ci zahir moy alcorane ak sunna waye sëriñam ci batin moy Maulana Cheikh Ahmad Tidiane té mu né du taxlé koku ak mom mo bay mu ngi wax ci jamehu ci buntu bu ñëkk bi nga xamné ni mom la doon taggé sëriñam Cheikh Tidiane def li nga xamné ni moy khasar mu né hamamata wadil dawi wayka asjayi taharaka li hubbi tijani masahi alam tahlami ana alqina muhabbiju rasisan hawa fil qalbi khani warajihu aqlul hubbi la yakfa isara makatmuhu yuhattikuhu wajdun bidakhili ajlihi wa kulli halilin yartaji buran khayruhu wala ya taji quran akhiru majmahi wala siyama hub isarum ta buratan taridun fi majwaqifi fi mawaqifi majmahi kon maulana cheikh ibrahim non la ubbe beyti bob non nga xamne mu ko don tag serigne nga xamne moy maulana cheikh ahmad ibn amma mata wajidahu wayki asda'i تحرك لي حب تجاني ما فعي همامة وادي الدهي ويكل أشجعي تحرك لي حب تجاني ما فعي ألم تعلمي أن الغناء مهيج رصيص هوى في القلب غني ورجعي أقول هب لا يفى إذا رام كتمه يهتكه ود بداخل أضلعي وكل عليل يرتجي برأ غيره فلا يرتجي برأ لآخر ما جعي ولا سيما حب إذا رمت برأه تكون طريدا في مواقف ما معي الحمد لله كون ني كومانسي سي تاغ بي دونت مو نن كو تاغ واي باي رضي الله عنه ما وخني سيرينا سي سو جيلون كيرين سا دي نيولال دا غاي تاغ كون ام غاي يولم تاغ كون كي ني بوغا تاغ موي كان كوكو موي دا فلاغ بيير اوف اسلام دا مينيريت اند ريفيج اوف اسلام كوكو موي دا ساين بوش اوف شريعه دا سالتا اوف كرييشن دا سون اوف جوي radiant light of the hearts koku moy the scopeless teacher exalted in manner and character koku moy the helper of islam lamp light of darkness exceptional in the adherence of sharia enlightened in both sharia and hakika
baye doli waxne abidun sajidun shakirun sakirun salihun nasihun nasikun wafiqun baye mune ko mune habidun sayyidina shi habidun moy jamu kat yalla bi sajidun julli kat la way kuy sujudal yalla la shakirun kuy sant yalla la sakirun kuy tuddu yalla la salihun ku selon la nasikun kuy laye bir nasikun ku selon bakan nafiqun ko xamne ni dafa taxawon ci digle yalla koku moy serigne maulana cheikh ahsed ibrahim radiyallahu anhu ma doli ci ne serina cheikh is my cheikh and my beloved the beloved of Allah likewise the true grandson of the prophet the beloved grudges of my heart he effaced and in it Allah's manifestation surfaced serina cheikh radiyallahu anhu is sublime in manner and character and in him he emerged to be the creation shelter the treasure at Tijani is the lamp light of darkness in whom the entirety of creation knowingly and unknowingly finds brightness by del wahani wahasa tijani mumidu rabbani wasilul manani wasilul nizami mune sayidina sheikh kom numako waxe won ci ganam is the flag briara revival and refuge of islam meticulous in the adherence of the sunnah of islam his attitude is the very definition of sunnah his compassionate character prove him as the higher to the bringer of sunnah from primordial age until eternity he will continue to be the irrigator of all sins mota bayne ko farij lahu fawqa al-arifin min ajlihi yasidun ala bayne kuto won la ko bayne sayyidina sheikh balegi he embraced the tenets of religion and none has ever surpassed him in manner and fashion mota bayne ko wa khayru sabiqatalla alayhi shaykh abdullah wa la fi shaykh khatmalla ila al balwa wa qusrani fa khayru sabiqatalla alayhi shaykh ifdal wa la fi dhaka qadmalla ila al balwa wa qusrani راديو اعظم ويدان وسيدي بين اعدادي وهو رامي وريحاني فخير صحب قد طال عليه شيخ افضال ونبي ذاك قد مال الى البلوى وقصران شيخي اولادي واعزائي بايد وسيفي بين أردادي وهو روحي وريحاني أبلغ نيكوتيني When I ride in the worthy qualities of Atijani keeps my heart rejuvenated Getting to know about him my aging soul came to life My superfluous mind was reinstated because of his presence in my heart His luminous presence in my heart ever greater divinity and even sadness and grief Atijani is the complete definition of love, in whom love gets its true meaning, and loving him means continuous gaining. Motax bayne ko di sawxi di sheikhi dawaman ubuhi qurumin fa minhu atar alil makan. Sayyidina Sheikh is the best teacher, trainer, instructor and mentor, in whom millions of folks benefited from his profound knowledge. The consummate successor of the well-beloved prophet, supreme in wisdom, good disposition and reified qualities yet remain silent and humble mota sidi ali harazim tagu ko ci jaway du mahani mune gisut ko gëna mag sayidina cheikh gisut ko gëna ba sayidina cheikh waye gisut ko gëna mag jiko sayidina cheikh radiyallahu ta'ala anhu everyday commemoration of atijani satisfies not my quest enumerating his noble flag attributes remains my earthly expedition Incessant and reigning of his blameworthy merits is similitude to a drop of needle in the ocean. Atijani is above all high flan adjectives being ascribed to him. Recondite he is only known and understood by the few chosen one. I still remain enthusiastic in praising him, though I cannot do so. Since he emerged to be the very definition of failure, of praise. Writing a single line of eulogy for Atijani, keep my eyelids raining tears
He is the ideal and antidote and current bliss of the heart. Motax bayna ko shaka shaykhi wa shaka fahrin wa hibbi shaka min amradi qulubi sifaw shaka hajun wa shaka habdu ilahi qawsu hasrin qad haqqa fi sanaw zaka shaykhi wa zaka fahrin wa hibbi zaka min amradi qulubi sifaw zaka shaykhi ذاك فخر وهبي ذاك من امراض القلوب سواه ذاك حاج وذاك عبد الهي قد هز قد تبي زنا سيدنا الشيخ ماي بلوف is the quintessential Sufi master in whose hands the quintessence tariqa image the noble and non-self-centered honorable sage who has prioritized the needs and quest of all his disciples asking plentitude of assurance from the beloved prophet divine his esteem love for all his disciples does anyone deserve praise other than this noble grandson of the prophet king ahanne mod hadda maya hatani hala rahbati kulli waliyullahi ta'ala min ladun adam ila nafqatil sur koku may serigne maulana cheikh ibrahim ñu don abu bay tag rek don jema tag serigne cheikh tidiane radiyallahu ta'ala way bala ñu tej ma indi rek li nga xamne ni moy cadeau ngeen mané man ko ñëkke ci sumay ñaari waju man ko ñëkke ci sumay ñaari waju muy sumay ay maryama bité ak babu kege tay suñ toge fi ne ñu ngi celebrate suñ graduation wala suñ degree yeb ñom la ngir ñoo ñu jappalé buñ commencé ba fuñ am yeb ñom la way ma ngay gërëm ko xamna ni mo jëra gërëm suma ko gërëmé warna ko gërëm suma ko gërëm warna ko gërëm koku moy kan moy ki nga xamna ni mama tété buma nekké ndaw bé légui mu yaasi Aver biola bu baakha baakha ba ñewam rek benen leneen la def suma xol bi mo amu feyam ma ngay gëral suma mbokk yaay ñu nga xamne ni ñom tamit ñoo fi ñoo and ak ñun ci bëss ci bëss ngon ba légui ñu fi jital ko ci tante Aïda Aïda bité nga xamne ni mo fi representé bité kunda ma ngi na gëlem ñom ñep di gëlem tamit waagé kunda ma ngay gëlem képp nga xamne ni rek téw nga fi ñew celebrate ak ñun in one way or the other jeer ngeen jëf assalamu alaykum wa rahmatullah asma saki ma ngi na gëlem bu baax ji de ko ci cheikh baba Mister Cha wa sunu baba ci bab ka cha momit ma ko gërem ko comme nu mako waxé won rek suma limé rek dina ju ma ngay gërem saki tamit benen yoon cheikh baba diaru cheikh habib ñom ñep ma ngi leena gërem dina sant ma jere ngeen jëf kon say aku aver bi yaula sati jani dag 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 aver bi yaula sati jani wangen say aku aver bi yaula sati jani dag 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 aver bi yaula sati jani wangen say aku aver bi yaula sati jani dag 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 aver bi yaula sati jani bay bara ma ju waxna bir bi yaula sati jani zarin شيخ وأكبر يا ولا سيدي يا ميم وش جايبو؟ إيه
أفر بيا ولا سرتجاني دق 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 أفر بيا ولا سرتجاني من برامان وخن مر بيا ولا سرتجاني سرين سخ وخن مر بيا ولا سرتجاني من سيقو أفر بيا ولا سرتجاني دق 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 أفر بيا ولا سرتجاني من سيقو أفر بيا ولا سرتجاني دق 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 أفر بيا ولا سرتجاني Baraman wakh nabir me yaula satjani sarin sakh wakh nabir me yaula satjani bas sakh afer me yaula satjani dag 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 afer me yaula satjani ruh yani wakh nabir me yaula satjani hub sayqi wakh nabir me yaula satjani bas sakh afer me yaula satjani dag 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 afer me yaula satjani روح يعني واحنا بيرمي يا ولا سرتجاني روح سيقي واحنا بيرمي يا ولا سرتجاني وسيقو عفر بيا ولا سرتجاني دق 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 عفر بيا ولا سرتجاني سوق خمين بلا بيرمي يا ولا سرتجاني سوق خمون بلا بيرمي يا ولا سرتجاني وسيقو عفر بيا ولا سرتجاني دق دق دق